ilaha illallah la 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 ilaha illallah Cheikh Basirou Fall Alxuraan Basirou Mbacké Fall Kananga Mbacké Maam Xari Jóob am maram la ilaha illallah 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 bismillaahi seytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu bokki taal bi ñu ngi leen nuyu baax te leen siyaar di nuyu sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan saa borom yàggal ko wéral ko naka noonu ñu ngi nuyu sëriñ Amdi Fall Xadi di ñaan saa borom mi nga xay moom nekk Cheikh Fall saa borom yàggal ko wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam Cheikh Fall mu def ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom di ci teg sunu jëwriñ yi nga xay mooy sëriñ Cheikh Ndigal mooy sëriñ Cheikh Fall Baye toog ci toogaay sëriñ Cheikh Fall Baye te mate ko lool Fall ñun ñaan saa borom yàggal ko lool wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ maamam yi saa borom defal ko kattan gu mu ko defee te mànd ko mboolem taalibe yi ak njabootu sëriñ Cheikh Fall Baye góor yëpp di kontaan lool wax dëgg Fall ci li nga xay noonu la ànd ak sunu sëriñ bii nga xay mooy sëriñ Cheikh Ndigal mu sëriñ Sa Fati Kala nga xay wax dëgg yàlla saa su ne ab soññee la moom sëriñ Cheikh Ndigal la may wax ab soññee la ndax ku gis ay jëfam rek boo ànd ak moom war ngaa amu fit war ngaa doon jàmbaar sëriñ Cheikh Ndigal Kala mii nag fa ba way juróom ba tegan tànkam ba foofa la ko teg kon dañuy ñaan yàlla saa borom yàggal ko wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal moom itam way juróom bi sëriñ Cheikh Ndigal saa borom defal ko kattan gu mu ko defee wax dëgg yàlla Fall da suñu yaakaar yokku na si moom lool ndax mën nga dëkk ci ndajeem tey mi ak liggéey bi lan moo ko wundu ak nu mu demee waaw liggéey bi de maanaam day liggéey boo xam daa jóge woon sëriñ Touba ñoo Cheikh Fall muy liggéey boo xam ne bii sëriñ Touba moo digaloon Cheikh Fall ni ko damay am gan bëgg nga jox wutal toggal ma nga ganalal ma gan ñi muy weeru koor ca la Cheikh Ibrahima commencé woon weeru koor woo di ci togg ay ndoko di ko sëriñ Touba xalifa sëriñ Touba yi fi jaar yëpp ànd ko njaboot Cheikh Fall gi nga xëy ñoo fi jaaroon di ko liggéey ba ak si sëriñ Cheikh Ndigal mii nga xëy waaye juróom noonu la ko daan defee mooy mu continuer liggéey boobu di ko liggéey loolu moo doon ndogu yi loolaat moo tax bis bii am tey sëriñ Cheikh Ndigal Kala mii nga xëy daa yaakaaru ko sëriñ Cheikh Ndigal Fall ànd ak moom ci liggéey boobu nga xëy moom lay liggéeyal way juróom muy ndog yi bis bii nag doon bis boo xam ne si ci la war a yóbbu ab liggéey loolu mooy bis yi day liggéey bi waaw at mu jot da ko doon amal bu ñu doon xayma tey itam addiya ji ak par rapport ak at yee jàll loo ñuy tënkal xanaa jàpp ne lu yokk la ndax bu ñu feesoo xoolee addiya sa ginnaaw xam nañu liggéey bi yokk na waaw ndax bu ñu daan yóbbu fukki nag yóbbu nañ fukki nag ak juróom daal ci boole na ci ceeb boole ceeb soble boole ci xaalis di ko yóbbu kon liggéey bu yokk la liggéey bu yokk la boole ko leneen li nga xay maanaam saa su ne day dem bokkul ak li nga xay maanaam mooy lu tey lii kon saa su ne liggéey baa ngi yokk xanaa nu ñaanal ko mu gën a am kattan di ñaanal bokki taalibe yi nga xay ba suñu saa jógee ba léegi kenn ku ne da ngaa takkaat sa laxasaay gën a góorgóorluwaat jàppi wuñu woon sëñ Cheikh Ndigal mi doon tuut tànk Cheikh Moustapha Fall lañ doon xool jëmmam ji ba bis bi ak si tey ndax bu ñu ragaloon wala ñu yaafus kon bis bi du ak si waaye bi suñu Moustapha jógee dañoo jël sëñ bi Cheikh Ndigal def ko ni jëm sëñ Moustapha moo toog ñoom ñëpp kenn ko ne ñoo diwaat sa laxasaay lépp lu ñu daan jëf sëñ Moustapha ñu def ko ñaar kon sëriñ bi mi ngi sant bokki taalibe yi fu waaye man di nekk ak soppee sëriñ bi mi ngi lay sant xam ne sa jëf agsi na seen yéene ci sëñ bi rëy na lool kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam kenn ku ne li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal ñoo ngi ñaan saa borom defal leen kattan te guddal seenu fan wéral leen ba lépp lu sëñ bi bëgg rek ñu mën koo jëfe di sant bokki taalibe yi nga xay ñëpp itam genn wàll ay soppe lañu ci seen cofeel gi ñam ci sëriñ bi rek ndax moom it kat daa neex doon ko neex a sol ndax boo ko fekkee ci liggéey sëriñ Tuubaa bi da ngay jàpp ne ab dongo la ànd ak taalibe yi lépp lu ñuy def kenn mënu ko ci kon yàlla na ko saa borom gën a saxal ba lépp lu mu yéene liggéey rek saa borom defal ko kattan ak mbooloo mi mànd xanaa doon leen soññiwaat rek damay wax saa su ne ni nun daal bis bu ñu xëyee kenn ku ci ne da ngaa war a xool sa bopp jàpp ne liggéeyu kër sëriñ bi lu ci taxaw yaa ko taxaw
ndax kenn ku ne bu jàppee ni li dox ci kër sëñ bi maa ko war a doxal lépp day dox kon kenn si ñun ku ne na jàpp ni kër sëñ bi lu fi dox yaa ko doxal lu fi taxaw yaa tax mu taxaw kon nag kenn ku ne xam ni liggéey bi seqoo ko kenn ndax kenn ku ne da ngaa jëlal sa bopp jox ko sëñ bi ni ko jëmalal sa bopp àdduna ak àllaaxira kera ba nga ko joxe nga ci ñàkk sa lépp kon bu kenn soññ sa morom na ñun ñëpp xam ne lii nu yor noo ko moom noo ko bokk kenn ku ci ne nag na nga ci bëgg a tooyee rek noonu nga ci sa mboo kon noo ngi leen di soññ jërë ngeen jëf. La ilaha illallah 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 Mbakke bala yàgg fi wér jënd nga yàgg fi lool bale sa buri te wér lool la ilaha illallah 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 la ilaha kon war naa am kàddu ci mën a sànni. man de li ma ciy kaar sànni du bari ndax moom ay waxam bariwutoon ndax mas na noo dem Daaru Xuddoos RTS ñëw fa di ko laaj yoonu Baye Fall dañ ne yoonu Baye Fall amul wax jëf la waaw kon jëf ji mi ngi nii wasalaam. jërëjëf.